trahir foo romb wala ñiy dund mbëggeel tey bu ñu bëggee motivation dëgg-dëgg dañuy déglu trahir mais trahir loo dundoon la ba tey xëy rek génne ko wala trahir nan la dikkee. waaw en fait xam nga woy li ci gën a neex. mooy nga dund ko. parce que boo koy def. maanaam yëg-yëg bi nga ciy am. du bokk ak ki ko xam ne dund ko. comprendre nga. te dama wax ne man dama woy trahir donte dund naa ko. mais saafara faj naa. ay relation yu bëri. waaw voilà defar naa diggante yu bëri. woy bi nu mu la dikkee. ay gént loo dundun loo nelawee. waaw xam nga aar dafa yombul. li may faral di wax rek suñu borom moo koy def ci yow. nga xam ko gëm ko. respecté ko. sellal ko. teg ko ci yoon. parce que musique métier bu noble la. métier bu noble la métier bu noble la. am na solo mais ci trahir bi laa bëgg ñu insister parce que da nga ciy wax lu am solo. su ma jógee ñu naan ma dof bi. dofuma mbëggee la ma tooñ. sama diggante ki ma bëgg yàlla laa koy seedeel. waaw loolu doy na waar de. waaw chéri boo tukkee maa ngi lay xalaat. est-ce que doo ma ko kiiwaatal. bu ko defee ñu toog di seetaan. parce que waaw xam nga tey jii. non mënut a ñàkk parce que jibi mais nag aussi jibi opportunité la ñu am en fait parce que man dama jàpp ni. ci décennie bii nii. c'est la première fois ñoom Abdouras en exclusivité. loolu aussi nañu ko fàttali. parce que ñi la namoon bëri na. waaye tamit bu ñu toogee mënuñoo toog te doonu ñamal ci li nga xamante ne moom mooy tey jibi waxal bokk parce que nit ñi dañ koo nam. waaw ni ko woyee woon xam nga li ñu wax naan dafa nekkoon jógu fi. xam nañ ko de. waaw artiste moom. da ngay nekk artiste. gérer. mais bu communication jotee. communiquer nga communiquer. tout à fait. fekkente da nga war a woy. nga woy mais dama jàpp ne tey. dañoo war a am lu ñu waxtaanee. dinañ waxtaan. voilà c'est ça quoi. parce que.